الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أيها المؤمنون، الخطبة في السلام في البيوت أهميته وأسبابه. ñongi sant Yàlla subhanahu wa ta'ala di ñaan salaatu ak salaam yal na ko Yàlla saxal di ko dotti ci sangu jaam ñi mu yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. sunu xutba tey ñu ngi ko aj ci ab tomb bu am solo muy jàmm ak salaam ci biir kër. solo gi mu am ci kër ak ña dëkke ca kër ga yan lañu war a bàyyee xel ba mu jural leen ñu dëkk ci jàmm ak salaam. mbokk jullit ñi, dafa bokk ci li mënta ñàkk mooy bokk dëkk ci benn béréb. doomu aadama mënul dëkk ci àll ba, mënul dund moom dong, fokk mu dund ak nit ñi, fokk mu dëkk ak ñoom. kon loolu mënta ñàkk. bu fekkee ne nag dëkk ak dundin mënta ñàkk, war nañoo xool nu ñuy def ba dëkk ci jàmm. sunu dëkk neex, jàmm bari fa, yàlla musal ñu ci safaan ak wu ay. loolu lu war a yitteel doomu aadama yépp la, rawatina jullit. li ñu jublu nag ci jàmm ci kër mooy kër gi ña fa dëkk bëggante, yërëmante, miinante ak di dimbalante. kër gi doon kër goo xam ne ña fa dëkk dañuy bëggante, yërëmante, miinante, di dimbalante. loolu bu amee ci kër, dañuy wax ne kër googu ña fa dëkk jëmbat nañ fa jàmm. loolu nag di jàmm ju nekk ci biir kër, boo gisee ñu war koo yittewoo dafa am solo lool. ndax bu jàmm amee ci kër, ña fa dëkk bëggante, yërëmante, di jàppalante, miinante, bu loolu amee kër googu ña fa dëkk dañ fay dëkk ci xel mu dal, seeni xol day féex. ndax foo tourné koo bëgg ngay jàkkaarlool. xool li nga bëgg ni muy nekkee bànneex ci sa xol, noonu la xool ki nga bëgg mel. booy xool ki nga bëgg jàkkaarloo moom dalay jural xol bu féex. sa xel itam day dal, amul looy tiit, amul koy tiit itam ci biir kër gi. jàmm ci biir kër day yombal ña dëkk ci kër ga ñu taxawe seeni jaamu yàlla, waaye day yombal itam ci waa kër ga kenn ku nekk taxawe say waru gar. jaamu yàlla du fa tardé, liggéeyu àdduna du fa tardé, parce que amul dara lu dox seen digganteeg loolu. te bu ñuy jaamu yàlla dañuy jaamu yàlla ci xel yu dal te féex. ku ciy liggéey it say liggéeyu àdduna danga koy liggéey ci kaw xel mu dal, merewoo kenn, tiitoo kenn, bañoo kenn. donc yow sa xel day dal, te xel mu dal ci liggéey day dimbali nit ci mu def ko na mu ko war a defe. soo gisee nit di liggéey ba yàgg xel mi nekkatu fa, mooy dese naa nekk ci jàmm, dese naa am jàmm ca fa mu dëkk. jàmm ci biir kër boo gisee mu am solo mooy waa kër ga dinañ juboo boo xam ne projet bu ñu song rek réussir ko. ndax mbooloo mu daje bu ñu juboo, bëggante, yërëmante, di dimbalante, amul lu ñuy song te duñ ko daan. kon ñu dëkk ci kër juboo, kër ga jàmm nekk fa, loolu sabab la ci seeni projet, seeni bëgg-bëgg, seen lépp yem.
espace bu toll ni jàkk ji tey su ma ko waroon a defar setal ko man kese dina jël ci man temps, dina jël ci man coono. waaye su fa ñaar nekkee, ñett nekk fa, ñeent nekk fa, juróom nekk fa, dinañ def lii ba dem defi leneen te duñ ko yëg. kenn ku nekk da ngay bëgg liggéey ba sa morom du sonn, kenn ku nekk bëgg loolu. su ko defee liggéey bi day mel dañ koy caxat-caxatee pare ci dem defi leneen. kër bu fa jàmm amee dañuy bëggante, dañuy dimbalante, kenn du seetaan kenn. bu ko defee kenn du am lenn lu la jaaxal, ndax saa yoo songee rek ñeneen ñëw dugal ci seen loxo mu sotti. solo bi jàmm am ci kër gi ak ci mbedd mi ak fépp moo tax ñu tudde diine jii di lislaam diiney jàmm, ndax lislaam mu ngi jóge ci salaam. jàmm solo bi mu am ci dundu nit moo tax ñu ne la boo dajeeg sa julit, sa mbokk julit, li nga koy jëkk a wax mooy asalaamualeykum. ñaanal ko jàmm, mu ñaanal la jàmm. ndax ak lu ngeen mën di war a séq su jàmm amul du ngeen ko tal. moo tax lekk, nelaw, naan, solu lépp buñ ko talee rek jàmm am. kii amul jàmm ci yaramam ngir feebar, amul jàmm ci dundam ngir ay fitna yu dul jeex yu nekk ci kanamam, kooku faalewul lekk. lu lekk neex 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 moom du ko yëg. faalewul colu, faalewul leneen. buy ay nelawam du neex, ndax du nelaw ñaari minute te yeewuwul, te balaa nelawaat dana xalaataat ba sonn. kon jàmm lu am solo la. moo tax lislaam sant ñu booy dugg, booy génn, boo dajeeg nit sooy teqalikook moom, baatu jàmm bi na ubbi na tëj. solo bi jàmm am solo moo tax booy julli, boo sëlmalee julli asalaamualeykum ngay wax. moo tax may wax ne julli jàngale na ñaar yu am solo ci dundi nit, ñaar yoo xam ne mooy diine yépp. defar sa digganteeg yàlla mooy allahu akbar, moom ngay ubbee sooy julli. defar sa digganteeg nit ñi mooy asalaamualeykum, moom ngay tëje sa julli. kon lépp diine yàlla dëxëñ na ko ci booy ubbi julli ak boo koy jeexal. ma bëgg a wax ne jàmm lu am solo la. moo tax booy sëlmal julli nga koy sëlmale di ko ñaanal nit ñi. waaye boo sëlmalee ba pare it ñaan bi nga ciy teg gannaaw astaghfirullah ñetti yoon mooy allahumma anta salaam wa minka salaam tabaarakta ya zal jalali wal ikram. te ñaan boobu jàmm nga ciy ñaan, ndax danga naan yàlla yow yaay buuru jàmm bi te yow yaa amee jàmm. ku am jàmm it yow yaa ko jox. tagg boobu nga tagg yàlla ci loolu la mu ëmb mooy yow yaa ngi koy ñaan mu defal la jàmm. moo tax nga ne tabaarakta ya zal jalali wal ikram. solo bi jàmm am solo moo tax ñu tuddee àjjana ci boppam daaru salaam. lahum daaru salaami inda rabbihim. àjjana li ko tax a neex mooy doon gi mu doon kërug jàmm. feebar amu fa, dee amu fa, mer amu fa, xëccoo amu fa, tongoo amu fa, lu naqari nit amu fa, lu metti nit amu fa. dara taxul àjjana neex lu dul ni mu tudd, ni muy kërug jàmm. kon jàmm lu am solo la. ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu jàmm ci sunu yaram, defal ñu jàmm ci sunu njaboot, defal ñu jàmm ci sunuy kër, defal ñu jàmm ci sunu liggéeyukaay. yal na yàlla def ñaan boobu yonte yàlla yaxya ñaan, yonte yàlla isa it ñaan ko, mooy wa salaamun alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'asu hayya. yonte yàlla isa ne wassalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'asu hayya. yal na ma yàlla defal jàmm keroog bi ma juddoo, defal ma jàmm bu ma deewee, defal ma jàmm su ma dajeeg yàlla ëllëg. loolu yal nañu ko yàlla defal. sunu dund bii na fees ak jàmm, suñuy génn àdduna ñu génn àdduna ci jàmm, waaye suñu dajeeg yàlla it yal nañ fa am jàmm. amin ya rabbal alamin.
alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalaamu ala man la nabiya ba'dah nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa wala wa tabaa nahja. mbokk julit ñi, jàmm ji ñu doon waxtaane kat am na ay sabab, ay mbir yoo xam ne ñi dëkk ci kër gi suñ ci bàyyee xel yàlla mën na leen a defal jàmm, ñu dëkk ci jàmm ak salaam. te dara dàqul dëkk ci jàmm ak salaam, dara dàqu ko. kër nu mu mën a mel ak lu fa mën a am bu fa jàmm amul dëkk ba day jafe. waaye suñu doon dëkk ci ay pax wala ñuy fanaan ci kawi garab sax te am jàmm, seen dëkk day daal di neex. kon jàmm lu am solo la, xam li koy indi ci kërit te di ko def jaamu yàlla gënu koo rëy te lu am solo la. mbokk jullit ñi, bokk na ci li gën a rëy liy indi jàmm ci kër mooy ña dëkk ci kër ga di kennal yàlla ci biir kër ga te di ko fa jaamu. gis nga ay jullit fu ñu nekk la koy leeral, la koy neexal, lay climatiser ngelaw la, lay naatal kër ga ba ku fa ne teg tànk dugg rek xam ne fii ma dugg neex na, daf fay dugg ak xol bu féex, xol bu naat, te du xam lu naatal xolam. xam nga luy def loolu ci béréb mooy jaamu yàlla buñ fay jaamu yàlla, alxuraan buñ fay jàng, julli yuñ fay def, tudd yàlla yuñ fay def. loolu mooy jëmbat loolu ci biir kër ba ku fa dugg boo doon ab yéefar sax di nga yëg ne fii milieu bii ma nekk naataange am na fi, leer nekk na fi. mën ngaa bañ a xam nag lu ko waral waaye di nga ko yëg yow. looloo tax yonent bi ne as-salaatu nuur, julli leer la. leer la ci xolu ki koy def, leer la ci xar kanamam, waaye leer la moom julli ca fañ koy defe. da koy leeral nañ. te fu leer nekk kat, leeru yàlla fu mu ne seytaane du fa yaatu. seytaane du fa yaatu ndax leeri yàlla day lakk seytaane. kon wéetal yàlla ak jaamu yàlla ci béréb dara gënul gaaw ci mu def ci béréb boobu jàmm. dangaa xamul ne ñi dëkke ci kër suñu fa nangoo jaamu yàlla mooy li yàlla moom jox nañ ko ko. te ku jox yàlla li mu moom mu saytul la la nga moom. yàlla ku ko jox li mu moom ci wéetal ko ak jaamu ko, la nga moom yow mu waroon la di sonal, sàmm bi di la sonal, yàqule di ci am ak yu ko niru, yàlla sàmmal la ko. te ci sa yaramu bopp lay jëkke nag, sa jëmmu bopp lay jëkke sàmmal la ko. sàmmal la sa njaboot, sàmmal la sa alal, ndax jox nga yàlla li mu moom. yonent bi alayhi salaam daa wax ci xadis bu abu hurayrata soloo ne inna al bayta la yattasiu ala ahlihi, kër danay yaatu ci wa ña fa dëkk. mu ne wa taxduruhu almalaika, malaaka yi di fa teew. wa taxjuruhu shayatin, seytaane yi di ko daw moom kër googu. mu ne wa yaksuru xayruhu, jàmm bari fa lool, xéewal bari fa lool. kañ la looluy am ci kër? mu ne an yuqraa fihi alquran, su dee dañuy jàng alquran ci biir kër googu. moo xam alquran bi ñuy ubbi la di ko jàng, wala dañ koy jullee, wala jànguñu ko fa ci araf waaye ñu ngi ko fay jàng ci jëfe ko. ndax jàng alquran tam ay façon yu bari la. di nga jàng alquran ci wax araf yi, waaye di nga jàng alquran ci jikkowoo ko. gisoo yonent bi ba ñu laajee Aïcha wax ñu kuy yonent bi, dafa ne kaana xuluquhul quran, moom alquran ju doon dox la ci ay jikkoom. noonu la jullit di doone alquran juy dox ci ay jëflanteem ak i kàddoom. kër kon bu ñu fay jàng alquran ci araf ya wala di ko fa jàng ci jëfe ko fa, yonent bi nee na lii lay assureel waa kër ga mooy day yaatu ci waa kër ga, neex ci ñoom. malaaka yi def fa seen béréb, ndax malaaka fu ñuy tudde yàlla di ko fa jaamu def fay toog. mu ne seytaane ya sori fa, jàmm bari fa lool, yàlla dàqal leen aw ay ngir ne dañ fay jàng alquran. yonent yu teg ci ne wa inna al bayta la yadiqu ala ahlihi, këru julit dinay xat lool, lu mu yaatu yaatu day xat ci ñoom. mu ne wa tahjuruhul malaika, malaaka yi di ko daw moom kër googu. mu ne wa tahduruhu shayatin, seytaane ya dëkk fa toog fa. mu ne wa yaqillu xayruhu,
jàmm néew fa lool xéewal néew fa lool mu ne an laa yuqraa fihi alquran ngir ni mu doon këru julit te kenn du fa jàng alquran kenn du ko fa jëfe kon li gën a am solo ci indi jàmm ci kër mooy jaamu fa yàlla jàng fa alquran di fa tudd yàlla lu bari bokk na ci liy indi jàmm ci biir kër mooy tabaadulu taqdir wal ixtiraam wa qiyaamu kull waahidin minhum bi xaqil aaxar maanaam joxante cër joxante respect lu waay am ci kër ga moom ko ñu jox la ko baay ñu teg ko palaasu baay yaay ñu teg ko palaasu yaay ci wormaal ko ak déggal ko mag ñu teg ko palaasu mag rakk ñu teg ko palaasu rakk ci yërëm ko ak giide ko ak laaye ko biir conseiller ko dégg nga kër bu fa joxante cër amee respect am ci diggante waa kër ga loolu bari na lu muy indi jàmm ci biir kër gi bari na fu ŋaayoo am réeroo am fa bañante am fa noonoo am fa parce que dañoo joxantewul cër joxantewuñu respect fi mu ne nii bokk na ci jox nit cër mooy sa téléphone bii la nga cay déglu yow nga yemale ko ci say nopp ndax xamoo sa frère sa rak am na ci lu muy xalaat mu ngi nafar wala bëgg naa déglu leneen wala sax bëgg naa toog rek ay noppam féex nga jox ko cër jox ko respect wormaal ko ba doo ko déranger foofu loolu ngay xeeb noonu loolu bokk na ci jox nit worma waxumaa nag di ko yuuxu waxumaa di ko wax lu ñaaw waxumaa nga di ko xeeb wala nga di ko bañ yooyu soree na lool ak joxante cër bokk na ci lii indi jàmm ci biir kër te mu am solo lool mooy kenn ku nekk ci kër ga xam la la fa war te nga di ko def gis nga oto bii nga gis muy daw bi neex lool pneu yi dañoo nangoo def li ñu war a def moteur bi nangoo def li mu war a def signal yi nangoo def li ñu war a def ka koy dawal it la ko war ci dugal ay vitesse ak génnee mu di ko def jàmm am oto bi def li mu war a def garab gi taxaw tey di la keral lenn lu nekk ci garab gi daa def li mu war a def garab taxaw di dund reen yi dañoo nangoo féete ci biir suuf di manq ndox di jox garab gi di dund ñoom reen yi garab giy dund xob yi nangoo dékku naaj di xëcc la garab gi soxla ci naaj bi ñu di ko jox banqaas itam comme reen a ngi liggéey xob a ngi liggéey mu ne du ngeen ma gën a gore muy tàllalu moom itam di naat loolu jàppalantee tax garab googu taxaw bu garab gi soree jëlal fii ñu tax nekk nii ci jàkka ji fer ciment ndox dégg nga xeer ay mbir yu wuute fu nu jóge ñoo ñëw ànd composé wu pour tabaxal la dara loo mën a toog di fa jaamu yàlla xeer bu ne woon ciment duma laal ciment ne man fer bokkuñu maag moom dara na dem ma dem lenn lu ci nekk jël ma yoonam di dem njariñ du ma sa taxaw kër noonu la bindoo day am borom kër bu yenu la mu war a yenu am ay soxna yuy liggéey la ñu war a liggéey ca kër ga ak ci seen borom kër ak ci njaboot gi tam xam ne juddoowuñu ci mbedd dañ fee ñëw fekk fi baay ak yaay ak néeg yu ñuy fanaan ak dépense boo xam ne toujours mu ngi continuer waruñoo jàpp ne loolu lañ war rek mooy tëdd di nelaw di déedéet dañuy seet la ñu mën a def ñoom la ñu tollool te mën ko ci biir kër ga ñu di ko def yonent bi waajuram bu jigéen génnee àdduna ñu yóbbu ko ci Abdul Muttalib maamam mu yar ko am juróom-ñetti at Abdul Muttalib gaañu ñu jël ko yóbbu ko ci Abu Taalib bàyyi xam mu dem fekk kooku di borom njaboot gu bari dooleem néew xam nga nu yonent bi def dafa dem ci waa Màkka ne leen jox leen ma seeni xar ma di leen ko sàmmal ngeen di ma fay ngir lan mu am lu mu dunde ak lu mu dimbalee bàyyi xam boobu te boobu yonent bi jàppal ne juróom-ñeenti at la am fukki at ak benn fukki at ak ñaar waaye gis situation kër gi rek tax mu ne man il faut ma am sama lu may participer ci biir kër gi lan laa mën aw ma ay fonds pour commerce aw ma nangam mais mën naa sàmm mu dem di sàmm xar ñu di ko fay
pour mu participer ci biir kër gi. mën ngaa arrosé garab, mën ngaa béy ñax, mën ngaa defal ganaar ndox, mën ngaa wëgg aw fas, man seetal loo mën nga di ko def. te loolu la war ci biir kër gi, nga fexe ba bu mu sooxe yow kër gi lay sooxe bu mu sooxee sa côté. ñi dëkk ci kër gi yépp bu ñu doon xëy kenn ku nekk man ne man la ma war, man jàng lañ ma sant, danaa jàng ba sama papa kontaan, ci njàng laa toll, ñu ngi may fayal, maa ngi lekk di naan, danaa jàng, danaa def lii ku nekk ci biir kër gi rek seet la nga tollool nga di ko def te du sooxee ci yow benn yoon. loolu buñ ko defee kër gi day woyof toy ci ñun. moo tax ñu ne bokk na ci liy indi jàmm ci biir kër kenn ku nekk di def ci kër ga la nga war a def. waaye bokk na ci liy indi musiba ak noonoo mooy nga war a def dara ci biir kër defoo ko, sa morom ñëw war koo def. kaas bi nga naane yow lekke ko utiliser ko, boo ko fa tegee yow boo ko soxlawaatee dangay fekk la nga ca doon lekk wow nga war a sonn pour raxas ko. bu ko keneen soxlawaatee moom moo koy raxas, yow raxas ko ba mu set nga teg ko. keneen bu ñëwee war ko soxla, benn mu ñëw utiliser ko wala mu lenqali ko rek. foofu ngay commencer nag jëm ca la gën a kawe loolu. bokk na ci liy indi jàmm ci biir kër mooy rafet njort ak rafet xol ca ña nga dëkkal. bokk na ci liy indi jàmm ci biir kër mooy muñ ak di jëlaatle yu baree bari, ndax ay doom aadama bu ñu dëkkee fokk ñuy tooñante, ndax doom aadama dafa manqué matul, fokk tooñante di am, waaye dañ koy muñ. bu ñu bëggee jàmm am ci biir kër dañuy néewal bu baax suñuy relation ak ñi dëkkul ci kër gi. gis nga say xarit, say doomu ndey, say waxtaanandoo na doon ñi nga dëkkal. ñi dëkk ci biti ku ci dëppoo ak yow ci dundin bismillah. waaye bokk na ci liy indi coow ci biir kër yi mooy ñoom dañuy dëkk ci biir kër gi nekk ay noon, waaye ku nekk am nga ay xarit ca biti. xarit yooyu nag di leen féewale, di leen jox ay xalaat yoo xam ne bokkul ak xalaat yi war a dox ci biir kër gi. loolu ñi dëkk ci kër war nañoo nekk ay xarit ci anam boo xam ne duñu soxla di amee ay xarit yu baree bari ci biti. dëkk ci kër te yow bu sa xol seddee boo reetaanee rek dangaa génn ko, yow doo toog ci kër ga. sa kër dafa war a neex ci yow di tem-temi, soo soxlaa waxtaan, soo soxlaa reetaan, soo soxlaa loo soxla dafa war a nekk ci biir kër gi. mbokk jullit ñi, ñuy jeexale sunu xutba ci wax ne dëkk yàllaa koy dogal, yàllaay dogal ab dëkk. li ma bëgg a wax mooy du hasard ñun ñu dëkk ci benn kër nii, yàlla moo dogal ci azal ne dañoo waroon a dëkk. loolu yàlla dogal nag nañ ko rafetal sunu kemtilaay kàttan. suñ ko rafetalee am ngërmandeel yàlla, am jàmm ci sunu biir kër. suñ ko ñaawalee nag rafetaluñu dëkk bi lu dul di lorante ak di bañante ak di noonoo, ñun ñooy jëkk a loru. lan mooy gën a metti nga xëy ñi la wër yëpp koo ci xool bañ ko, te boo xoolee koo bañkat sa xol day tàng. boo gisee yenn kër yi ku xëy sa xol bu tàng ngay xëyee, mooy dañoo bañante. te boo gisee koo bañ rek, yow boo doon ree ba gis koo bañ rek da nga naan kamaj commencé. looloo tax bañante baaxul, noonoo it looloo tax baaxul. li ma bëgg a wax mooy bu dëkk bu rafet amul, bu jàmm amul ci biir kër, ñooy jëkk a loru ci loola mooy ñu dëkk ca kër ga. kon yal na yàlla defal ñu ci jàmm ci sunu biiri kër. lépp lu fay indi safaan yal na ñu ko yàlla dàqal. allahumma alif bayna qulubina wa aslih allahumma zaata baynina wa jannibna shiqaaqa wa nifaqa wa suwa al axlaaq ya arhamar rahimin.